Demba Diop ñëw Paate Diop ak yooyu yëpp compté wu ci parce que xam nga mbooloo mi fi nekk boo ñëwul day mel ni ñëw nga te ba pare ñooñu bu ñu ñëwee duñ ko dollil boolu laax xam nga kon amul sens. bu ñëwee la lay def lekk laax ndax day indi laax. bu ñëwee si day lekk laax. day lekk laax mais du fi indi laax. ñi fi ñëw dañoo andi laax. lekk nañ indi wuñu laax da ngay lekk si laax boo ñëwul lal waxa rek. boo ñëwul nga tëdd yaa fa dee loolu la rek. ah bon ñi mën a ñëw nañu. wax dëgg yàlla wala du noonu. d'accord waaw. Dioumar ñoo la nuyu. waaw maa ngi leen di fay. ñoo lay ziar bu baax. ziar naa leen yéen tam. waaw dama gis ne comme Aziz Ndiaye moo xew la. lépp koo xam dëkk na ki nga xam mooy Guédiawaye. ñëw nga yenn mbëri ñëw nañ. mais dañoo mel ni gisuñu ko fi mel ni Gouye Gui. ak gis mel ni ki nga xam mooy Sa Thiès. te ku xam Sa Thiès xam nga ak Balla Gaye. comme Balla Gaye xam nga ak Aziz Ndiaye. coow dafa mel ni coow dafa am seen biir. wala waruma moom teewaay ñëw. waaw xam nga tey yow ñi nga lim nii yëpp bu ñu ñëwoon duñ jox Aziz da leen di jox du dëgg waaw duñ jox Aziz da leen di jox di waxa rek. comme Aziz nu mu sëkk relation ak Balla Gaye. waaw woon ki nga xam mooy Sa Thiès ñëw. waaw non xam nga Sa Thiès su fekkante ni ñëwul tamit Balla Gaye mi nga xam ne mooy daj dëpp gi ñëw na mais estafu Sa Thiès ak estafu Balla Gaye du benn bokkul de waaw. dafa mel ni ki nga xam ne mooy waa kër Alburax dana seetaan ki nga xam ne kii mooy Sa Thiès. moo. loolu mel ni dana seetaan ki nga xam mooy Sa Thiès. dañoo seetaan Sa Thiès. Sa Thiès waaw seetaan bu demee nan. maanaam si wàllu làmb maanaam seen fréquentation yi sax bokkul. waaw non xam nga làmb amul fréquentation parce que yéen war ngeen a xam ne làmb léegi tëgguñu ay combat événement la ñuy tëgg soo mënee indi mbooloo ñu tëgg la mënoo indi mbooloo nga tëdd sa kër xanaa combat yi sa kër lañ koy tëgg yaay fay nit ñi. mais Djimbory. oui. Aziz dafay def démb live di wane préparation bi. ba suñu yàgg mu ne ministre bi su ko neexee midi mën naa tas li nga xam ne moo def xew. jàngat yooyu propos yi nga xam ne Aziz yëkkati na. non daf si dugalaale soxlaam rek parce que xam nga nit ki tamit muy liggéey nga ñëw muy liggéey nga xëy arrêté liggéey bi tamit dafa xaw a metti loolu la rek niñ leen def ne xëy bu ko arrêté bu doon man du ma defee noonu ministre bi xam nga lan la waroon def woo leen woo mbër yi bañ ñëw bu mbëri ñëwee ba mu dajale leen mu ne leen bépp mbër bu fi bëreet violence am ñu saytu ko mu féete sa côté aj nañ la en vie wax bi jeex ba bare tey xam nga ministre bi dafay régler sécurité léegi dama ni li wër stade bi ndax dem ngeen laaj ñooñu bu làmb amee nuñ koy dunde li wër stade bi laa wax de ndax ministre bi dem na laaj leen ñooñu bu làmb amee nan lañ koy dundee parce que li wër stade bi xanaa am loo bu jaaroon yoon dëgg promoteurs yi ak mbër yi ak ministre bi dañ leen a waroon a jox kër yi wër stade bi ñu ñam ci xeer yi xam nu muy demee mais toog a toog rek ay lii du am ak lee du am bu doon man du ma def lool damay bàyyi ba saison bi jeex ma woo leen ne leen làmb ji nangam dañ koy waxtaane ba pare mais bu ni ay nit dugalee seen xaalis ba pare nga ne na fi yam dadul yow rek parce que bu dee violence la dama leen ngay wax li dee si làmb li dee si football li dee ci politique deewul ci làmb xanaa ñoom dañuy régler football ak dañuy régler football ba pare régler politique doog a ñëw di waxa rek loolu lay wax ji. Aziz Ndiaye dañoo gis à chaque fois ay coowam maanaam ci yu mel nii moom bu xewlee ba pare ñu ci mel taalkatu live yi ay Roxu Adamo dañuy faral di jéem a féewale li nga xam ne moo di famille bi tey gis nañ ku mel ni ki nga xam ne moo di Biteye tey lan ngay wax ci yi nga xam ne Aziz bu xewlee ba pare rek à chaque fois dañ ci indi ay coow yoo xam ne nii kenn du xam ne koy waral ak duñ xam fu ñu koy jëlee te ñoom nekkuñ ci réew mi fekkee wuñ li nga xam ne moo xew. non xam nga tey boo toogee nga ni Aziz Ndiaye dafa xewle bu xewlee ba pare après bu ñu defee ay affaire ku mel ni Roxu day génn wax si ku mel ni Adama day génn wax si xam nga tey Roxu moroomu jigéenam ñàkk a def lu ko war moo tax mu nekk Europe bu xalaatoon ni moroomu jigéenam def lu ko war moo tax mu toog ci réew mi di jural réew mi Roxu du pour réew mi du pour réew mi xoola femme yàq femme da ba pare lépp loo ko wax sa secret bu subaa mu weer la xoola ku mu mës a waxtaanal nettali na ko da ngaa mës a gis ko waxtaan ak moom sécurité ñëwul nettali ko ba pare ñooñu dañuy créer dégâts pour mën a lekk boo waxee benn wax bu yow nga nekk borom alal dañ gis nga fan yi gis nga leen ñu diaboliser Malick Naar diaboliser Amina ne Amina xaritam la te li ko Amina wax yëpp da koo ñëwaat yuri ko ci askan bi ci pénc mi parce que moom am na secret ku mu ko waxal kooku téyel ko moo Amina wax ko secret mu ñëw yuri ko
kooku bu ñëwee di wax si Aziz Ndiaye lan la ñuy apporter Aziz ba pare Aziz Ndiaye bi muy xew ñooñu xewuñu Aziz li muy apporter ñooñu apporter wuñ ko boo jëloon Aziz Ndiaye jël Adama ak Rox yóbbu leen marché xoolal Aziz dina jar bu yàgg ñoom boo leen leblewul duñ jar. mais est-ce que tey nekkul ne ñun suñu biir ñun sénégalais yi ñooy jël ay wax yi yoo xam ne ni moo xew fii ñu yóbbu ko fële ci à l'extérieur. waa xam nga tey Aziz Ndiaye moom ñaawal ko yombul parce que mënoon na jël alalam dem toog mais boo ba léegi mu ngi investir ci alalam di jox nit ñi di tëgg événement di teral ay nit parce que bëri na ñu fi dawal oto bëri na ñu tabax kër si loxoom la jóge nit ki nag lu muy def lu mu tuuti tuuti sante ko waaw parce que réew mi dafa am benn contexte bu fuy dox boo xam ne bu ñu ko xasee rey nga réew mi mooy jàppalante yi féete suuf parce que état bi yëpp koo ci woo téléphone du la jël boo leen bëggoon gis comme ni nga bëggee gis Aziz doo leen gis comme Aziz bi nga mën a gis nag Aziz boobu ñoom nañ ko bàyyi mu féex yéen li état bi ñenn ñi ci état bi war a def loolu la Aziz def parce que bu ñu ubbi woon seen téléphone yi dañ naan Aziz yow jarul ñuy ñëw ci yow mais tëj seen téléphone yi Aziz li encaissé ñoom li ñu war a encaissé nga xëy arrêté ko yooyu tamit bu ko neexee parce que nit ku nekk si li mu nekk da ciy wanewaale li ko naqari wax dëgg yàlla man bëgguma ñu demee noonu quoi wax dëgg yàlla. ñu bëri nañu wax Balla Gaye lay tuddee doom ji Aziz Ndiaye ñëw daal di ko tuddee ki nga xam ne moom Baye Ndiaye. waaw Baye daal di jooy. waaw ci kanamu Aziz. waaw wane ne maanaam mbégte bi nga xam ne am na ko. waaw non wax naa ko fi léegi xam nga doom ji moom dafa tudd Baye ñaari yoon sant Ndiaye ñaari yoon. ma ne doomu Aziz Ndiaye ji ak Aïssa Rassoul dafa tudd Baye ñaari yoon sant Ndiaye ñaari yoon parce que tey bu ko Aziz Ndiaye juree tuddee ko Baye Ndiaye léegi nu mu demee bu jëlee ci Ndiaye Aziz jël ci Ndiayu Baye jël Bayu Baye ah jël Azizu Aziz ñaata la Baye ñaari yoon Ndiaye ñaari yoon wax dëgg yàlla delloo mbatt ca ndaala rek la wax dëgg yàlla waaw non man